tey sa teewaay ci fii ku ne xam na député yi nga xam ne tekk nañ woo nañ leen ngir déglu leen nan nga ko jàngate. waaw man dama jàpp rek ne dans le normal des choses am na jafe-jafe convoqué na leen loolu la ñu benn problème. voilà ñuy wax ne dañu am immunité parlementaire que nekk woon yoon ngir ñu woo leen d'autant plus que yéen a ngi en pleine session ndax yaa ak ñooñu yéen a bokk xalaat. waaw xam nga loolu bu fekkente ne dañ la doon topp yoon rek député bu nekk en pleine session waruñu ko mën a ko wax. comme ñu ci réew moo xam ne ñu koy doxal daanaka li leen arrangé li leen neex lañ xam donc faale wu yoon quand ça les arrange ñu doxal quand ça les arrange pas aussi ñu def neneen. violence ci biir assemblée nationale ñu ne day am ci dëkk yëpp mais fii Sénégal li nga xam ne am na fi yow en tant que honorable député lan nga ko jàngate. waaw dafa mbir moo xam ne dañ koy ñaaw parce que jàpp nañ ne assemblée nationale ay débat ci xalaat wettoo xalaat bi waroon doon mais warul doon arène donc mais bu ñu topp rek ci li xew nañu xool li ko waral parce que bu mbir amee da ngay xool da ngay def jàngat xool li indi mbir mi booy commencé condamné foofu la ñu war a commencé condamné mais doo topp ci xeex bi rek parce que lii du tey la commencé amaana tey la ko caméra yi fekkee avant lii en commission ndaw soosu gis nañu ab kilifa ab honorable mu saaga ko amul saaga bu ñaaw bu tegul ci doole yemu ci mu jóg fekk ko fu mu toog bëggoon ko song ci biir session yi ci biir commission yi loolu amoon na fi baara dolli voilà amoon na fi mais comme amuloon caméra donc mënuñu ko woon vulgariser. kon li jigéen ñi wax keroog ci seen conférence de presse ne da ngeen di dund ay xoqatal en interne ndax loolu da nga koy dëggal. waaw mais loolu dañ koy dëggal parce que tey je crois que même journalistes yi nekk au niveau de l'ENSI gis nañ ko dund nañ ko ñun da ngay jël parole boo waxee li leen neexul ñu dal sa kaw saaga la ñu xoola lu nekk def nañ ñu ko mais gis ngeen aussi ñoom ñooñu di wax tey ne dañuy porter plainte jour installation bi gis ngeen ne jàppoon nañu benn député bu jigéen Yewwi Askan Wi xeex ak moom xëcc greffage am honorable Ngouda voilà def lu nekk mais atterrirul fii xanaa boobu président de l'Assemblée nationale donc voilà autant de questions yoo xam ne tey ñu ñuy indi ñu poser un véritable débat au niveau de l'Assemblée nationale par rapport surtout ak son président président dafa war a toog ñaata waaye président boo xam ni xaw a jeng vraiment doy na waar. ndax rapport bi mu bind bi xeex bi amee loolu moo tax ngeen di wax dafa jeng wala am na yeneen. am na lu jiitu sax rapport. wax dénoncé nañ ko fu nekk donc ñun demandé nañ woon nañu à ce que sax la femme par rapport ak li mu waxoon mu excusé wu mais yooyu yëpp parce que dafa ay jël ay kàddu yoo xamante ne dafa dégg ni mu yëkkati ko si suñu chef de parti suñu kilifa donc comme dénoncé nañu amul benn réaction ñu continuer di def seen tooñ si biir assemblée président assemblée ñu toog di déglu réagirul kenn réagirul donc am na si yoo xamante ne ñun mënuñu ko d'accord loolu moom moo tax ñu tam ñu def plainte parce que dafa jël ay kàddu yoo xamante ne tegguñu ñu teg ko si suñu kilifa te loolu ñun tamit mënuñu ko accepté. est-ce que honorable Ndialou plainte yi arrêté na wala parce que chaque jour plainte yi day gën a bari. waaye ñu jotul woon déposé finalement ñoom dañuy déposé. yéen ñaata plainte ngeen bëgg a déposé exactement. fépp waaye fépp fu njaboot ci suñu safaay nekk fépp fu njaboot ci biir nekk dina déposé plainte pour wax leen nekk ne kàddu yi nga xamante ne moom la ñu jël teg ko si suñu kilifa du kàddu yoo xamante ne kàddu yu tegguñu la te ñu ngi koy ñaawlu comme nag fii dafa am justice ñun on a confiance à cette justice là dinañ def li nga xamante ne moom lañu justice may te moom lañu def loolu tax ñun tam dañuy déposé plainte di toog di xaar nag li nga xamante ne noonu la ñu jëlee ay mesures pour déclencher procédure bi ñu defaat même mesure pour déclencher procédure yi par rapport ak ñun tam plainte bi nga xamante ne muy ñu déposé waaw honorable Ndialou Bathily ñu ngi lay gërëm di la sant ci mooy ñun nangu nañ gëm nañ yàlla li ñuy wax daañu ko def ci ngor ci yar ak ci teggin mais lu dëgg du yoon nañ ko mës a nangu fii et incha allah bu fekkee président assemblée retiré wul PV parce que démb bind nañ ko pour dénoncer son PV bu fekkee retiré ko wala dañu bëgg jël suñu mandat député suñu collègue yi incha allah daañu ñu dégg. kon da ngeen wax ni président assemblée dafa jeng. mais PV bi c'est à charge xam nga mënoo toog ñun gis nañ ñoom dafa xew mais mënoo bind benn PV nga ne le député Massa dafa jékki-jékki rek wàcc ci pupitre bi dem fekk Amy Ndiaye dóor ko mais lan la ko am Ndiaye waxum dóor ko nga ne jékki-jékki Mamadou Niang ñëw fekk mu taxaw mu weex ko mais ñëpp gis nañ ni Amy Ndiaye moo ŋàbb ab chaise songu Massata kii dóor ko coup de pied de riposte loolu mooy PV mooy da ngay relater li xew foofu
mais doone diw lii la def ak diw lii la def et c'est pas qui est pas normal te li may njëkk dénoncé mooy que président moo doon taxaw ne leen parité amul parlementaire homme amul parlementaire femme fii y a que des parlementaires et puis li ñu doon xaar ci moom mooy par rapport ak li ñu ko falee mu am de la hauteur nekk kii defar le pouvoir législatif tey 14e législature bu yàqoo wala bu jagadee mais du Abba la jagadi wala Guy Marius Sagna wala Abass Fall dafay jagadi en commençant par son président qui a été très mal élu kon nag moom moo waroon defar moo waroon jubóole moo dajale ñëpp et je pense que wanewul loolu moo tax PV bi choqué ñu. Merci beaucoup honorable. Un petit résumé en français, waaw.